maam xayta gi njëkk ci kaw suuf civilisation bi njëkk ci kaw suuf gii jàngale mandax ak mathématique yëpp ci ñuule yooyu la njëkke woon ñuule ñoo njëkk a bind ci kaw suuf ñoo njëkk a jàng xamtu ñoo njëkk a jàngale yu bëri ñoo ko njëkk a def loolu yéen nit ñi waaye loolu may wax noonu sax yéen nit ñi ñuul da ngeen a tardé li tax nit ku ñuul yéen da ngeen bëgg a tardé ci àddina bëgg yëkkatiwaat seen bopp rek tax ngeen doxee déedéet loolu du tardé programme dong yi nga doon wax xaaral ma eggale foofu ma eggale tomb boobu ñu fi ndool lii may wax ni ci ñuulay kenn duñu ko jàngale école man mii jàng naa école ba université kenn jàngalu ma ko tappale yaa ngoog li may wax nga xam nit ku ñuul foo ko fekk day xeeb boppam gis nga doomi fooyekaay yi mooy doomi xale yi di fooye foo ci gis bu yàggut France ñi ngi ci def yàgg na sax reportage boobu xuma yéen at la xale yi noir yi bu leen tegalee fooyekaay bu weex ak bu ñuul neen booy tànn bu weex ba la ñuy tànn parce que dañoo yarasal ci wàllu xel ba nit ku ñuul fi mu toll foog na ne lu ñuul moom lu suufe la am na Emmanuel Kant philosophe loolu wax nit ku ñuul race inférieure la dañoo xeebloo suñu bopp da ngay gis fan nga gis mas nga gis ñaari tubaab yu toog nii di waxtaan di xastane mu ne ko sa weexaay bi sa xeesaay bi wala ñaari japonais dañuy zone dañuy mboq mu ne ko sa mboqaay bi mais nit ñuul da ngay gis bu ma bëggee xas yow mi sax dama naan sa ñuulaay bi gis wala sa ñuulaay bu dër bi sa ñuulaay bu dër bi te fekk te ñuulaay tarkal ñuul amul wirgo bu ko dàq ci kaw suuf ñuul amul ñuul dafa rafet parce que wirgo yëpp dañoo bawoo ci moom ñuul moo njëkk ci kaw suuf loolu fi mu dool werante amutu ci wàllu xamtu na ñuul moo fi newoon yeneen wirgo yi nga fi gis yëpp soppax niku la Adama daa ñuuloon daal ñuuloon kukk aw daa ñuuloon ñëpp ay ñu ñuul la ñu woon loolu leer loolu Mouhidine Samba Diallo borom xam-xam yu bëri ba ci Yves Coppens mii borom xam-xam boo xam ne égyptologue la bu mag mi ngi France mi ngi dund boo ko bindee ci lënd gi Google ñu indil la ko wax nañ ci yu bëri tubaab furi la ñoom tubaab yi seen bopp ñoo ko waxal seen bopp dañoo furi nit ku furi fi mu toll nii nit bu nekkee fii ñuul boo demee ci climat boo xam ne dafa gën a sedd boo fay yàgg sa der day soppiku di jëm xees bu ko defee kon mu mel ni ma la dégg ngay wax daal ak ni nga yëkkatee der bu ñuul ak yu mel noonu ba wax ne seen cosaanu adduna bi yëpp nit ñu ñuul la ba wax tudd ci ay woroomi xam-xam yoo xam ne bind nañ ci kon da ngaa bëgg a wax ne daal ñoom civilisation wala xayt ak adduna bi yëpp daal ci nit ku ñuul waaw loolu moom jamono ji yaakaar naa nekkutut tom boo xam ne nit ñi ñu ngi ciy waxtaan ak xuloo kenn waxutu ci ndax leer na ca ku seetaan colloque de Caire 1972 bu Cheikh Anta Diop dégg nga ko fële ca Misra Égypte loolu ci lan dajale woon woroomi xam-xam yëpp yi nga xam seen xam-xam dafa màcc ci wàllu égyptologie dayal leen fa Cheikh Anta amaloon ñoom waxtaan ci xayt ak àdduna bi ci ñuul la bawoo ñu weddi woon ko loolu teesab la woon sax mu saxal ko fa ànd ak ku ñuy wax Théophile Obenga kon loolu moom leer na yaakaar naa léegi moom werante nekkatu foofu waaw nangu na ne Afrique mooy ndayu xayta yi Afrique c'est le berceau de l'humanité maanaam nit fi la fekk baax nit ci Afrique gi la njëkk a nekk naka noonu nit ñu njëkk ñooñu ci mit ay ñuule la ñu woon nit ñu ñuul la ñu woon ñoo jur ñu xonq ñi tubaab yi ñoo jur sóon yi mooy mboq yi sinuwaay ak yëpp ñoo leen jur loolu benn la ci wàllu wérgo kon bu ko defee loolu dana taxaat gone gi ndax yooyu duñu ko jàngal ci école yi dana tax gone gi gëmaat boppam xam ne ñuul wérgo bu ama am solo la wagaat boppam loolu benn la ñaareel mooy boo ñëwee ci wàllu mbind ci kaw suuf nit ñu ñuul ni ñoo ko njëkk a def loolu tamit werante amatu ci fi mu toll mooy mbind mu njëkk ma ca Misra mbind moom moo war a ngaan yi ngay wax yëpp nu ñu def ba tubaab yi raw leen ci nu ngeen def yu njëkk a def dara di sàggam ba tubaab yi raw leen mi ngoog laaj bi nga ma laaj moom lan laajoon Cheikh Anta Diop ca ba mu demee Guadeloupe ba mu tukkee Guadeloupe day wax lii di wax ba mu yàgg waa yi saabalkat bi na ko mooy journaliste na ko waa yéen ñu lay niñ jiitoo woon ci àdduna ana lan doon xoole tey ba tubaab yi jiituñu ban toppaat seen ginnaaw mooy laaj bi nga laaj ni Cheikh Anta ni li mu ko tontu leer na dana ko bu ñu demee ba am réew mënut a contrôler système éducationnel am maanaam ni muy jàngalee lu dul nag meneen réew xam nga foofu boo waxee beneen réew sax juum parce que réew mi la ñu wax kon meneen réew nga waaw lu dul ne meneen réew daa ñëw wuutu ko ca loola di ko jàngaleel ca nam gisee lu bokkut ak moom ni mu gisee loolu mooy régression nii li ko Cheikh Anta doon loolu li ko waral mooy Misra benn instant maam xeet yu bëri ñu ngi fa tàmbali di dugg bu ñuy duggee ñii génn ñii dugg ñuy génn dem ba ñu not leen ci wàllu nañuy yare na ñuy jàngalee loolu ndax bu amee jeex na mooy li dal Sénégal ci jamono jii nga xam ne ni ñuy jàngale nekkul na sénégalais yi ñoo toog xaatim ko daan ne nii la ñu war a jànge waaye lu dul ne ay tubaab ñoo ñëw tëggal ñu ay programme lëndëmal suñu xel ñu ciy jànge moo tax waxtu bu ne ay altoppe la ñu doon ci seen ginnaaw la ñuy nekk waaye ñun toogul Mali gii moom mi ngi ci yoonu jàll lu ko waral tubaab bi ñu fi jógee dafa am jamonoy 1945 fukki tomb ak benn yoo xam dañ koo xaatimante woon ak réewu sa Afrique yi ñoom ñoo ko xaatimoon sax ba tomb yu bëri la xam naa yooyu Mali def gu dara nag ay dàq ambassadeur ak yooyu noonu Mali bii maa la ko wax mën nga ko bind fii ak ñaar fukki at wala fanweer at Mali Sénégal da koy séen na le nii nga xam ne tey gis nga ko daanaa ko fi wax jamono Rwanda gis nga ko ba du fipp ak barki démb bu nga bëgg tax mënta ñàkk fipp googu mënta ñàkk fipp bu delluwaatee ca lam nekkoon nag fipp gu mënta ñàkk foog mu am réewu tubaab yi fi leen jaar ba yegsi xam nga yàgg nañoo gis fipp ci Afrique waaw Afrique fipp yàggu na fi am waaw waaye taxul coppee ko am ankay dana am sot Rwanda gi misaal la ci Rwanda seen génocide bi ñaata millions nit a ci dee
fipp ya fa am ak lépp fi mu toll xoolal Rwanda ci fukki réew yi. waaye ñaari fipp yooyu bokk fipp ga am Rwanda ak fipp bi nga am Mali bokkul. benn la. loolu aw xeet la woon ñu doon xeex seen biir ba kenn gën dox jàpp jël ne lii kat daa war a jeex dox ca loolu mu jeex. léegi ma laaj la waaye bokkut ak koo xamee ne daa am ku fa nekk di. ñëw bokk wenn xeet ñu fuqati ca moom nguur ga jeex na ñëw di doxal la de. ma laaj la Rwanda xeex ba fa amoon li nga naan ay xeet ku ne woon ca ginnaaw bañ ko yëgee yàggut France la de France ne woon ca ginnaaw de moo leen ruuxale loolu lépp mooma mais yàlla da koo natt ndax mën ngaa ñëw di bëgg a reyloo ay nit bëgg leen a xeexloo far yàlla def juboo seen diggante ñu jàll. Rwanda moom da caa jógee gis nga ko mi ngi nii Sénégal moom gisul Rwanda loolu gis nga ko am nay jamono boo ma saan gis nit ku yooy ku biir bi rëy malnutrition koo xam ne dafa waw ab Rwanda nga daan wax ay ñaar fukki at ci ginnaaw. yàggul dara kay ay at ci ginnaaw boo ma saan gis ci télé bi ku waw rek ab éthiopien ngay wax wala nga ne kii Rwanda léegi loolu jeex na. Éthiopie raw nañu Tanzanie raw nañu Rwanda ak ñooñu ñëpp raw nañu Sénégal moom jókkut taxawut chaque jour mi ngi gën a féete ginnaaw classement bu ñëw mu gën a féete ku dolli da ngaa wàññi dama ne demut fenn parce que Sénégal xam nga noo koy jàppe Sénégal ak Côte d'Ivoire ak réew yooyu ñooy ñi nga xam ne li tubaab bi jàngale ñooy donga yi gën a mbokkal ci li tubaab bi jàngale tubaab bi li mu jàngale samp ko fi ku ci gën a mbokkal yaay féete ginnaaw képp ku fa moo tax ku ci jël ndaare xamal ne moo ne ca kanam réew yi jàll ci ginnaaw mooy dañoo lànk ñoom parce que dañoo ne li critères yi tubaab bi tegal ku jël ndaare ci bindi tubaab bi yaa nekk ci kanam Afrique wax ju sew la ku ca jël pee yaa nekk ci ginnaaw mooy Sénégal moo tax bala maa dee ñu naan meilleur élève du Sénégal meilleur élève musu fi am meilleur élève mooy kin gën a yarasal ci Sénégal ci njàng mi parce que système bii ñu tegal bi sel moo ko du ñu ñoo ko teg meilleur élève la de Jaari Saw jàmbaar la Jaari Saw gis nga Mouhamad Mbogari jàmbaar la sëñ bi ñoom ñu ngi dem di bind ay livre du ñu jàmbaar Jaari Saw ma jël Jaari Saw moom nga xam ne état bee ko fayal càmm gi mu jàng fii lycée d'excellence bii nekk Diourbel état bi di ko fayal ñu koy fay bourse ba mu am bac nga xam ne bac scientifique la def parce que dañ ne woon lycée boobu bi ñu koy sam dañ ne réew mi daa bëri ay littéraire nañ fexe ba ay xamtukat lañ soxla ma ay scientifique moo taxoon ñu tabb nga xam ne meilleurs élèves yi ñu dàq jàng ci collège yi yóbbu leen foofu di leen fay interne leen ca biir xaar ma eggale foofu xaar ma eggale foofu li tax ma ne la du dara ñu tabb ko muy jàng ñu ne moom lañ tabb meilleur élève première ak ñu koy waxee ci terminal bi kooku lu ñuy xaar ci moom mu résoudre ñu ay problème boo demee Silicon Valley États-Unis meilleurs élèves yi xam nga lu ñuy xaar ci ñoom ñu defar loo xam ne jafe-jafe day am ñu ñëw résoudre ko ñoom équation am ñu résoudre ku mel ne nigérien bi nga xam ne wàllu mathématique ci wàllu mondial moom moo dégg fañ gis nga nigérien yi wàllu woowu fi ñu ci toll Jaari Saw lu mu def ñu koy xaar mu dem mennum at topp ci mu bind ab téere littéraire la bind bindu téere scientifique de loolu ñu bëri xamuñ ko téere bi am naa ko téere littéraire la bind xam nga littéraire mooy lan mooy téere fent ci wolof mooy yow mi nga toog di naan riwaaya jeex na nga toog di jeñeer naan ay Moussa kaatana ma fii may nelaw caaf room ma lii loolu mooy téere fen léeb ak luppeen bindal ñu loolu indi ñu ko ministre jëwriñ ko xeeb bind yombut suñu Abdourahim waaye dégg loolu du dara loolu dafa développé am réew ay bind ay roman ak yooyu fu mu ñu jëme réew mu développé gud xamtu ngay teg ci kanam réew muy bind ay roman mooy réew mu développé ba noppi maanaam bala ngaa toog di jenee daka bind bay danga am loo lekk ak looy naan am jàmm bi mu ko defee ñëw jëwriñ ji yoroon wàllu njàng yi mooy ministre de l'éducation bi di ko wërale Sénégal moom xamul li xew moom wërale ko fii fépp gis ngeen lii fi xew bu yàggut lu mu bind je vous emmerde je vous emmerde la bind loolu ñëpp gis na faaliwuma leen parce que dem na tubaab bi ku ñu loofoon mooy loolu ñu jël suñu juróom li lay wan duñ dem mooy ñun kuñ ne mooy meilleur élève moo dàq jàng Sénégal mun laa jàngal te doo fi jàng loolu mooy loolu problème am na kon ñun kun jàngal ba ne mooy meilleur ci Sénégal mënutu laa jàngal càng na daal dañ lay génne yóbbu la ci suñu papa te mooy France comme moo ñu tegal suñu programme bu la yóbboo moom mu gën laa yarasal moom gën laa loofoon ca nam gëme benn bu ñooñ buñ ñëwaatee ñoo fi sampiwaat mooy kalaasu Macky geeg ñii ñëpp ci lañ bokk ñooy sampiwaat ñooy doxalaat loolu nag africain yi dañoo dem ba xam ne dafay war a jóge Mohamed Mbougar malien yi Mohamed Mbougar même chose Mohamed Mbougar lan la ay ab littéraire fu mu ñu mën a jëme littéraire doxalutum réew li bisan moo ko réew mu xamtukat la soxla ay scientifique wàllum pàcc médecine wàllum ingénieur yi ñu mën a defari tali ñun ñu ngi nii xool tubaab yi Abdourahim li nga xam tey bu doon littéraire doo ci mën a continuer ni doo ci mën a continuer la li nga xam tey man koo gëstu jàng littéraire liggéey dara France boo gisee mu léegi réew yu bëri tàmbale koo raw mooy France daanaka littérature la gën a fonk Chine boo demee France wàllu ndefar yi léegi yëpp industrialisation yi Chine a ko yor parce que Chine waaye ñoom siinum njàng ak japonais yi pays asiatiques yi ñoom xamtu la ñuy teg ñoom technologie bii daanaka léegi ñu ngi ciy raw américains yi boo demee Chine iPhone yi gis nga ko am na vidéo boo xam ne mën naa bu noppee ma yónnee la ko nga gis xale yi ko fay defar iPhone 11 12 yi xale yi toog nii di ko defar nga séen leen sama iPhone 11 bii nii ay xale koy defar ay xale usines yi naa la yónnee vidéo bi nga xool ko ak xarañteef yi fi ne gis nga ko ñuy defar yu yéeme seenum njàng dañ ko tuutal sama téléphone bi non tuutalu ma ko sax waaye dama laa bëgg a wax ne
su maam ñun njàng mi ni njàng ni mu doye dee njànguñu xam-xam te yiitu dara Touba bu yàggut am na waaju xarañ ju fi ñëwoon ñu koy wax sëñ Ndooy fan yi sax ñu ngi waxtaan ci bëgg a jàngale xam-xam boobu xam-xam ay jëfekaay gum defar gu yéeme lépp ci wolof la ko def fii ngay toog yor sa application moo ko defar lampe yi boo ci bëgg a fay danga naan ko fayal mu fay lampe bële bi ne ci néeg bi nga ne néeg benn lampe fayal mu fay yooyu yëpp defar na ko waaye ñooñu kenn du leen faale fii ngay toog application bi ci biir application bi kon la moo tax yéen Sénégal di ngeen a xorom Abdoulaye Wade fii la wax ne bu ngeen ma falee fii laa leen indi micro yoo xam ne ngeen di ngang rek muy wax te yow nga mën a toog ne lampe bi fayal mu fay application la gëmu leen ko Abdoulaye Wade lu mu wax loolu jëfekaay la jëfekaay mooy application ci sa jollo so la koy sampal bu la ko sampalee yow yaa ko yor nii di wax lam boo wax mu fay léegi loolu mënoo ko am sa micro bii nii li nga bëgg a wax yëpp nga programme li ma la jubloo wax foofu mooy am na ci réew mi ñoo xam ne ay jàmbaar lañ waaye càmm gi jàppalewu leen am état jàppalewu leen état ñooñu arrangé fi wala France am na ma eggale foofu tomb am na waaj li des ci waxtu bi daa bëri te am na yeneen tomb yu waaj damay fàtte tur bu ki fi defaroon ki doon defar missile yi armes yi bu yàggut RFI ñi ngi ciy def benn reportage nga xam ne mënoon nañu Sénégal gi yëpp mënoon nañu yor ci wàllu sécurité wàllu défense lépp mais gis nga kenn xamu ko waxtaane wuñ ko suñu rajo yi duñ ko waxtaane am pecc am fo lu rek la ñuy waxtaane moo tax duñ dem waaw duñ dem fii taxawun samp suñu làkk fii taxawun samp suñu programme bopp boo xam ne ñun suñu bopp ñoo koy tëral suñu bopp xool niñ jàpp ne moo gën ñu koy jàngale noonu loolu duñ dem Mali gii ndax tàmbale na ko ndax dàq na fa tubaab ya te làkk bi maa la ko wax làkk lañ jëm jële fa làkk wa ci lañ nekk làkk samp seen làkk bambara di ci jàng buñ ko defee nax romb waaw jërëjëf sëñ Abdourahim